kër yu fiix ya ca kër yu yaatu ya ca kër yu piscine ya macha allah ca tuuma la waaye nag ba nga demee bay way danga ni waaw fu ngeen di yewoo foofu lay yewoo patati patata ah dama ni leen nit day gore waaw nit day gore ba pare bu ngeen di campagne jël doomu jàmbur yi jiital leen seen njaboot Youssou Ndour il a pas d'enfant pourquoi on n'a pas vu ses enfants traîner là-bas quand il y avait les caillassés de xeer là on n'a pas vu ses enfants en train de prendre des cailloux et de lancer c'est l'enfant de l'autrui donc arrêtez de mettre l'enfant de l'autrui dans vos meetings de merde mettez vos enfants vos femmes vos sœurs vos mères vos oncles vos grands-pères laissez les enfants des autres en paix hein c'est qui a cédé hier. Est-ce que c'est l'enfant de Youssou Ndour ou l'enfant de l'autre teint clair là qui a saigné? Qui a saigné? C'est Sénégalais lambda qui a saigné non? Sénégalais bi nga xam ne bu yeewoo day jël butigu mbaggam yóbbu di ci wut lu mu ndekkee ah yéen boo ngeen bañ leen sànnee xeer ba ngeen dem clinique Dior ah ñu woo sami fajal leen seeni blessure ngeen ñibbi seen jabar yi xool dute ak keroog bisaab bu xonk jox leen ko ba ngeen pare da ngeen dem Almadies tëdd seen climatiseur yi ni alhamdulilah doomu baa doole bi nag ma nga ca hôpital Grand Yoff di faire la queue amul sax 1000 francs bu mu jëndee ticket pour ñu fajal ko boppam bu toj gore leen laa leen wax gore leen boo leen di demati ci meeting jiital leen vos enfants vos femmes vos gel vos maîtresses parce que yéen ñëpp ku si nekk am nga jabar ak juróom-ñetti gel jiital leen seen gel yi mën nañoo feesal meeting ñi ngeen di tëddee mën nañoo feesal meeting yi dee leen jiital seen doom yi ak seen mbokk yi ngeen bàyyi doomu jaambur yi ngeen di yóbbu bu sànni xeer jotee yéen ngeen ni nii man nag ñi ma gën a mere nag mooy ponkolum golo yu mag yooyu nga xam te nee na ñooy garde yi ah di fab Youssou Ndour ak a wàcce yéen lii lu ko fi jar ah 100 000 francs bi leen Youssou Ndour di fay jaral na leen loolu ngeen bàyyi seen njaboot yi nekk di jiite ay campagne électorale nee na ngeen da ngeen di garde Youssou Ndour ndax tàppet ak ragal borom alal ngeen ragaloo leen yàlla ku am alal ngeen ragal man nag ñooñu doon garde Youssou Ndour xaw ma dañ doon garde xaw ma bu xeer ñëwee ñu couvre Youssou Ndour xeer bi dal seen kaw yéen a ñàkk jom waaye man maa bëgg góor gu am ay couilles waaye vous avez même pas de couilles. Vous avez pas de couilles un homme qui a des couilles il fait pas ça Youssou Ndour góor la ni yéen dem leen ngeen ñafe ji fexe ba li mu yor ngeen yor ko moo gën mu nekk ci tooñ ngeen jiital ko ñu koy nokk ay xeer ngeen taxaw di dékku xeer yi gore woo leen de yéen man yërëm naa ña doon garde démb de ñàkk fayda ba bëgg a dee tonkal mu toll ni baayam wutiwul liggéey nee naay bu ñu sànni Youssou Ndour xeer moom mooy dékku ah mais ni policier bu yor loolu kal xeer yooyu ah tool dama ne nit day gore man nag bëgg Youssou Ndour du tere ma wax ko dëgg Youssou Ndour dafa tooñ Sénégalais nag moom xamul ko tooñ ku fayu la xam Youssou Ndour dafa tooñ moo tax mu dem Grand Yoff di fa ubbi campagne am yow defuñu la ci benn liste nekkoo tête de liste investiruñ la ci benn lu kenn xamul topp leen nguur ba mu jaral leen lu ne yow dama foog ni Youssou Ndour lu mu amul ci musique dootu ko am ci politique ndax boo demee ba say 60 ans mat leen nga dugg say 70 ans do heure boobu loo amul woon dootu ko am te Youssou Ndour ku ne xam na ni wax dëgg yàlla bu dee teraanga am na ko yaa leen ëpp teranga kuy woy Sénégal yaa ko gën ëpp wërsëg ëpp ko teranga dàq ko baat man de kuy woy Sénégal Youssou Ndour ma ko gënal kuy woy Sénégal Youssou Ndour moo ma ko gënal mais nag bu wax dëgg jotee xoolal damay xool yàlla xooluma nit bu Youssou Ndour taxawee dama koy wax dëgg terewul bay boo ngeen yóbbu sama wax mais terewul tey bu ma demee Sénégal naa gaare sama oto buntu kër Youssou Ndour dugg nuyu ko ni ko grand frère sa doomu nday dikkati na kaay may lema Youssou Ndour Feuz Galsen ñëwati na kaay teral ma waaw du ko tere waaye nag man nit di ma teral wala nit di ma bégal du tere ma wax la dëgg bu la neexee téyel la nga daan joxe bu la neexee bu ma la fekkee di la nuyu neel garde corps yu poussé laa la baax amul benn problème yàlla ma gënal doomu aadama bëgg nit bu mu leen tere ngeen koy wax dëgg sénégalais nag dañuy bëgg nit wala ñu lay ragal ndax yor nga bii même ku dëkk Almadies si boppam la ñu ragal sénégalais koo gis ñu bëgg ko Almadies la dëkk koo gis ñu rus ko Almadies la dëkk baaro la dëkk Grand Yoff rusu leen ko yërëmu leen ko ah fii nag ku bëgg wax lépp rek fi mu toll nii say bëñ day wadd ku bëgg wax lépp dangay xëy rek laa la wax sa nopp tagg kenn mënul wax lépp waaw mais sénégalais yi daal man kontaan naa ci ñoom démb waa Grand Yoff je suis fière de vous képp ku yeewoo Grand Yoff ku sànni xeer ak ku xeex ak ku xeexul dama di leen lii fierté la day wane ni yéen vous êtes fidèle toj seen nawle day tax ngeen fàtte ko ñoom nag dañoo tëj Khalifa Sall ñu commencé sànni seen veste yi man gis naa si ñoo xamante ne dañoo tëj Khalifa Sall ñu mel ni xamatuñ ko ah lu leen ko jaral ku nu tëj daal la tëj de bu ngeen ko xoolee ci Ablaye Wade ngeen xam ni gore dafa am njariñ waaw
ndax Ablaye Wade fii la nekkoon tëj fi Macky Sall ka ca des tëj fi Idrissa Seck tëj fi diw tëj fi diw tëj fi diw du mu ngi nii nguuram jeex na dem na léegi ku fi tëj du fi tëj kenn léegi du fi tëj kenn tey Macky Sall la fi nekk ngeen di koy sibooru di ko siimal cere baadoola di ko jox mu koy naan bu ngeen gore woon du ngeen dem Grand Yoff kat ndax Khalifa Sall maire de Dakar kulli artiste Khalifa Sall teral na la waaw kulli artiste Khalifa Sall teral na dafa des même ci autorisation nga war a jouer ci benn salle rek Khalifa Sall jox la autorisation ba ci teranga la bokk gore woo leen boo leen gore woon artiste sénégalais dinañu mànkoo jàppale Khalifa Sall waaye doo leen ko xeex Khalifa Sall nag c'est un noble de père et de mère hein Khalifa Sall c'est le noble de kulli politicien waaw kooku moom kuy politique rek moo la gën a noble de père et de mère sans métissage waaw man nag li may wax fii laa koy waxee fii ba sama yëf dagg yoonu gàttu kenn nekku si Grand Yoff daal ku fa ñëwati di fa politique nokku leen ko ay xeer ku fa ñëwati nokku leen ko ay xeer sénégalais dañoo tapet ñuy wax duulkat yi nekk ci Facebook bi que duula ka fen ka xaw ma lu bon man damaa bëgg góor gu am fit kat maa bëgg góor guy réagir de mais sénégalais artistes yi si gën a tapet nag ak man sibooru ak seytaane yéen artistes yi bu ñu gore woon Khalifa Sall génn na bu yàgg bu ngeen gore woon yéen ñëppay jog ndax yéen ñëpp am ngeen si concert di bind seen projet yóbbu ko ca mairie de Dakar j'en suis témoin waaw tey nag ñu tëj Khalifa Sall ku nekk tourné vesam di duula ka fenn ka lu bon ku demati Grand Yoff ñu ñuus ko waaw man maa ko wax maa tey yóbbu leen wax ji nag fu leen neex partagez la vidéo si vous avez envie je m'en bats les couilles I don't give a fuck bon Youssou Ndour daa moom nit ñi Sénégal nag ku koy fay weer bu dee ak ku ñu la diw moytu ko Almadi la dëkk de wala diw daa am tur de dañ koy ragal fii man nag damaa ragalul kenn ku dul kii ci kaw dama ne leen bu Khalifa Sall defoon sax tey dama ne Khalifa Sall li nga def du yoon bu fi Khalifa Sall tooñoon kenn dama naan Khalifa Sall li nga def du yoon waaw man dëgg sama papa bi ma jur sax bu defee dama koy wax sama yaay bi ma jur bu defee dama koy wax man dëgg moom aw ma ci sax xaajal ak seenal waaw je dis la vérité quoi qui arrive celui que ça blesse tu n'as qu'à t'effacer de mes vidéos waaw ou insulter jusqu'à demain matin moi quand je me réveille le matin je prends un pain chocolat et un café bien chaud rien à foutre de vos gueules waaw j'attends les partisans les fans ak les markatu taatu Youssou Ndour ils n'ont qu'à venir partagez la vidéo si vous avez envie insultez-moi là où vous voulez na dem ca télé sama gat da cee nekk ak don't give a fuck man su ma waree wax sama dëgg tooñu ma kenn sama téléphone laay teg fii wax li ma xalaat ku bëgg na nga seetaan ku bëggul tàkkaat faire foutre rien à foutre waaw sénégalais yi gorewuñu sénégalais yi artistes yi ci yées nag artistes yi daal ku falu rek ñoom ñëpp ña ngay way ña fal waaw bu ñu folli woon tey jii Macky Sall teg fi keneen ñu dem ca kooku yéen yi lii lan la xanaa le sang qui coule dans vos veines là c'est pas du sang rouge man de yéen yi mënuma ko man moom alalu aduna ak fes jaraluma ko billaay jaraluma ko naa dee ci baadoola gi naa dee fii di naan sombi di lekk dëxin di lekk cere waaye duma maral kenn taatam man Feuz Galsen ku ko xalaat dee de duma maral kenn taatam waaw quand quelqu'un a tort il faut le dire qu'il a tort Youssou Ndour c'est pas le père de n'importe qui juru fi kenn c'est votre père c'est son coq qui vous a œuffé ay ginaara moo leen nen est-ce que c'est son coq qui vous a fait donc pourtant ngeen nagal ko wax dëgg ba seytaane yi toog ci Facebook be patati wa patata may leen ñu sunu jàmm waay moo yéen Youssou Ndour daa yëg li ngeen di dund moom ma nga Almadi de mouton lay jël grillé ko au foot ba mu saf lekk yéen ngeen nekk ci mbaxal meeg dëxiñ beeg hamburger yu xasaw yi bëgg ray nit ñi ka duula ka fenn ka Youssou Ndour waaw Grand Yoff amuñu droit politique la ñëpp am droit campagne il n'a qu'à commencer sa campagne à la Médina pourquoi il a commencé ça à la Grand Yoff pourquoi vous les partisans de Youssou Ndour les partisans du ministre blanc la xaw ma ministre la xaw ma politicien bu xees boobu toogoon ca topp ca di mel ni golo gu saf saw politicien boobu ma xamoon turam li ma koy wax bu deewee sax nañ ko sulliwaat mu jóg di ma seet waaw man sama wax di fii laa koy wax I don't give a fuck fii laa koy wax ku bëgg jëlal bu leen neexee woo leen Youssou Ndour wala ngeen yóbbul ko vidéo bi na Sénégal moom duul moom ñoo jël ndam li nañu xëy ni ko Feuz Dalein la wax
du tey damay répété de ndax xam naa sénégalais yi tey laa gën a bëgg Youssou Ndour c'est aujourd'hui même que je l'aime encore plus fort mais quand il s'agit de dire la vérité on met l'amour de côté waaw quand il s'agit de dire la vérité on met l'amour de côté on dit la vérité Youssou Ndour c'est pas votre père c'est pas son œuf son coq qui vous a œuffé waaw il faut lui dire la vérité tooñ baaxul pourquoi muy dem Grand Yoff na dem Médina dem Almadies boo fa demee gis buy de kooku moom golo gu xees googu naan dinaa ñu dellu si dellul quand tu vas retourner là-bas tu vas encore reprendre encore des cailloux et des ngolde miyaa monsieur Saliou nga nu tudd Mame Mbaye Niang xaw ma Mame Mbaye Niang xaw ma Mame Mbaye golo waaw du ma wax nag turu jàmm parce que xaw ma je suis pas sûre mais bu dee loolu la tudd moom laay waxal bu dee kooku loolu la tudd moom laay waxal Mame Mbaye Niang dafa tooñ Youssou Ndour dafa tooñ ña àndoon ca combat ba dañu tooñ baaxul tooñ sa nawle baaxul faut pas insulter quelqu'un qui dort baaxul waaw da ngeen moom nit ñi moom leen fi kenn waaw yéen bu ngeen xëyee michu ngeen di ndekkee ceebu ginaar ngeen di añee ah laaxu sow bu am raisin ngeen di reeree baa doole bi nag moom bu xëyee dëxinam boobu mu togg añ ci la ñuy tibb bu guddee ñu reeree ko yéen ngeen bëgg leen toj seen bopp yi ci mbedd bi pourquoi vous avez pas mis vos enfants devant c'est ça qui m'a fait plus mal encore ah Youssou Ndour ba xeex ba taree nu Youssou Ndour def ah quand bagarre a chauffé là on a fait quoi du sénégalais lambda bi moo ñëw yëkkati ko tongoom ko ne ku tongoom baayam nee naa da koy sauver ah quand c'était chaud là c'est qui a sauvé Youssou Ndour c'est pas un pauvre badole qui est venu le sauver mais l'autre les enfants de l'autre là qui sont en train de se battre dehors qui les a sauvés est-ce que tu as vu même un homme de tenue qui est venu dire calmez-vous arrêtez je protège l'autre ah ba adnay baax un policier c'était fait pour protéger les civils mais tey jii policier bi ku yor la xam de gis nga bu policier bi tëlloon ngeen xam ne sénégalais andal waaye ay baadoola lañu no ñoom que ñuy sauver mooy ko yor alal ka dëkk Almadies la ñuy sauver kat dékk ko protège kal la xaw ma nuñ koy waxee dékk ko ba mu egg Almadies ñu dem bàyyi fa baadoola ñuy rente la prochaine fois que vous faites des politiques wala des campagnes mettez vos enfants devant mettez vos femmes vos maîtresses et vos gueules devant arrêtez de mettre l'enfant d'autrui devant ña fa seen bopp toj ku leen faj ña fa seen bopp toj kan moo leen faj kenn si yéen faju leen kenn si yéen seetiwu leen ba ngeen xëyee dem ngeen seeti seen partisan yéen doon sànnante xeer ni leen massa déedéet da ngeen ko tal yéen nga tëdd seen climatiseur ñu defal leen